أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. العاقبة المحمودة في الدنيا والآخرة للمتقين لا غير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين القائل وقوله الحق ولقد صدقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. الله أكبر. صدق الله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. المنزل عليه قوله تعالى ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. سورة آل عمران. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. xam naa ñaari laaj yooyu sax bu ñu ko firi woon rek doy na mu leer waaye kon lu ñu jot ci message bi ñu santoon dañoo santoon ñu wax koo xam ne dafa murtat la koy attee ñu tënkoon ko ci ñetti tomb. tomb bu njëkk bi mooy xam ne lan mooy murtat, ñaareel bi mooy attee bu murtat, ñetteelu tomb bi kan la jullit bi nekk bu murtat. ñetti tomb yooyu la ñu waxoon ne naan ci wax. bu ñu nee bu ñu bëggee xam ne lan mooy murtat ci lu gàtt dañuy wax ne mooy gën ci lislaam nekkoon ak jullit ba mu yàgg ne gën nekk leneen nekkoon ci lu baax gën ñu dem ci lu yées la nga nekkoon ci sa tànneefu bopp ci lu dul forcé la te itam ki ko def nekk ku ànd ak xelam du koo xam ne maj nun daal radiyallaahu taala anhu du mukra du ku ñu forcé pour mu def loolu mais moo tàmm na boppam def. kon li ngeen jot a dégg ñu wax ko ci ñu dugal ci mbaalu moom ñu doon ay franc-maçon wala ñu doon ay góor jigéen ñoo ci seen tànneefu bopp la ñoo ko tànn seen bopp du forcé. kon loolu ci gàttal moom la ñuy tontu ci laaj bu njëkk yàlla yi tëkkoon na ca bu muy wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hattaa yarudduukum an diinikum in istataa'uu lu ci yàlla teg wa man yartadid minkum an diinihi duñu tëj di jéem di xeex ak yéen seen istimaariya ilaa an yarisa Allaahu al-arda wa man alayhaa di def it pexe ba génne leen ci islam même bu ngeen duggul ci yeneen sax waaye da ngeen génne islam rek parce que boo xasee génne islam rek mënutoo dugg ci lu baax. du ñu gën mukk di def loolu fekk ñu koy mañ dinañ ko def waaye yàlla ne képp ku murtat maanaam bu génne islam fekk ab yéefar la kon boo xasee génne islam rek ak yéefar nañ ko sa adduna yàqu na. sa àllaaxira yàqu na safara la ngi lay xaar suratul baqara. waaye beneen bi inna alladina irtaddu min baadi ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytaanu sawwala lahum wa amla lahum. yàlla ne ñi nga xam ne dañoo murtad gannaaw bi ñu nekkee ci islam mu doon lu leer leeralal leen seen tey ak ëllëg
ñooñu seytaane leen def loolu ñu nekk seytaane moo leen di ibla moo leen di defloo surtout Muhammad ayaat yi gudd na ñaareel bi mooy àtte ku murtad incha allah boroom xam-xam yi ñii ne dañ koy tuubloo dañ koy woo delluwaat ko may ko ñetti fan bu dellu si waatee nekk ak bu ko defut du lu négocier moom dañ koy rey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man baddala diinahu faqtuluhu rawaahu Buxaari hadis bu wér képp ku génn diine mu wattee ko leneen lu mën a doon rey nañ bu ngeen ko deful day yàq kon loolu rek lañ ciy wax mu dellu waxaat ci beneen hadis Ibn Maaja Tirmidi ak Abu Daawud ak Nasaa'i du dagan ci tuur deretu jullit lu dul ci ñett yi bu njëkk bi mooy ku sangiwu ba pare di jaar ñaareel bi mooy ku rey ñu rey ñetteel bi mooy ku génn diine ngir tàqale ak lay diine kooku dañ ko war ñetteelu tomb bi mooy buñ ko reyee ba pare lan la ñu war a def ñu ne buñ ko reyee ba pare duñ ko jullee duñ ko sàng duñ ko suul fi ñuy suul julli ndax baaxul loolu bi ci des mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ku def lu dul noonu ba ñu faat sa bakkan kooku ab yéefar te ab yéefar du doon ab jullit du doon ab yéefar kon ci wàllu noonu kenn du ko doon xadis boobu imaam Ahmad ak Xaakim ak daal ne ñoom ñoo ko génne ñeenteel bi kañ la nit ki kañ la jullit bi di nekk ab yéefar ñu ne ci juróom-ñaari tomb bu njëkk bi mooy am loo xam ne lees xam la ci diine bi daruwa nga wetti ko ni ki wéetu yàlla bi subhanahu wa taala sàkk bi mu sàkk ñëpp nga ne loolu ñaareel bi mooy daganal loo xam ne dafa xaraam amul werante nga ne lii dagan na loolu nga joxe misaal lu demee ni sàngara lu demee ni njaaloo lu demee ni nga xam ne yàlla addu ci alquran wax ne dafa xaraam yow nga ne taxaw ni xaraam ñetteel bi mooy yitte yi nga xam ne dafa dagan yow nga xaraamal yooyu itam ñeenteel bi mooy xas yonent bi alayhi salaam wala saaga yàlla ci boppam wala am looy yëcci di ko saboté ci diine yi rek lu suñu dëkkandoo yi di def léeg-léeg bu weeru koor jotee ñuy def ay mbir yoo xam ne imaam yi lañ ciy saboté ak yu ay rumusu l'islam loolu daf leen di génne ci diine te mën nañu yegg foo xam ne même yonent yi bu leen jéggalu woon sa yàlla du leen baal bu leen jéggal in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfira Allahu lahum yàlla yonent bi la joxoon ngir ay nit ñoo xam ne dañoo am luñ doon tuutal di ko saboté ci diine bi alquran wàcc mu ne noonu loolu mooy li am incha allah juróomeel bi mooy am loo jam ci alquran ne matul wala ci sunna saxiixa juróom-benneel bi mooy wooteeb yonent woote ab yonent ne Jibril dafa ñëw ci yow biir wàcce na ci yow alquran